xam ne sëriñ bi moom dara benn xam-xam bu ko jiitu te mu jiitu xam-xam yëpp ndax xam sëriñ bi mooy xam yàlla rek. sëñ Bamba rek a mat a xam moom ki di moom xam na ma xam lu di mbiram laa njëkk a xam booba ba tey ma di ko xam ki ma gisee la mat a xam sëñ Bamba rek a mat a am leewaana maag moom ci cofeel di ko mébét ba may xalaat. alhamdulillahi rabbil alamin alhamduhu madhun bi kulli kamalin wala yastayiquhu ala alhaqiqati xayrullahi rabbil alamin huwa rabbuhum wa sayyiduhum wa malikuhum wa fi ahwalihim halan wa ma'alan fadlan minhu la wujuban alayhi arrahmani rahmatuhu amali ibadi muminina wal kafirina fi dunya rahimi rahmatuhu khasa li ibadi muminina fi al-akhir maliki yawmi ddin anta maliku al-yawmi allazi la yanfa'u fi ila ddin al-yawm al-akhir iyyaka na'budu wa iyyaka nahbudu wa iyyaka nasta'inu ay natlubu minka al-'awna ihdina as-sirata al-mustaqim arifna ma'a as-sirati al-mustaqim طريقة العلم والهدى لا طريق الجهل والهوى صراط الذين أنعمت عليهم أيها معها بكمال الإيمان كمال الأنبياء والأولياء غير المغضوب عليهم كاليهود والنصارى ولا الضالين يقوم أدلهم لا أنت الهدى إلى طريق الدلالة آمين يا رحمن يا رحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد رسول الله سيد أهل الدنيا وأهل الآخر وعلى آله وأصحابه وأثناء خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk taalibe yi ginnaaw bu ñu sante suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne lépp lu am rek bi xudratihi wa iradatihi ci la amee di julli ci Mustafa xayru xalqullahi mi nga xam ne moo tax mu amal lépp lu mu amal te lu waay amit ci barkeem ak darajaam nga ko amee di jiital ci sunu nuyoo boobu nag xalifatul aam di tarixatul muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko li bëgg moo ko xam yàlla na ko ci yàlla defal lu kawe njortam di nuyu bu baax auditeurs Objectif Prod yëpp dikkaat ci seen émission xamle sëriñ bii ñu sàkk woon ci ñu waxtaane ko tedd ki sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu nekkoon nag ci maqaamaatu xayru xalqullaahi maqaamaam bu kawe bii nga xam ne mooy maqaama ahmadiya xam ne ci Muhammadu dafay wax ne ñaari xam-xam balle na ci moom benn xam-xam bi jox na ko jullit yépp ñoo ko bokk benn xam-xam bi ki des nee na lenn ci ñi ko yàlla jagleel attan ko ñooñu la ko yàlla joxul muy xaqiqa waaye yàlla jagleel na ma xam-xam boo xam ne kenn ci bindeef yi sëñ mu koo feeñal sëñ mu ko woon kenn ci bindeef yi muy ñetti xeeti xam-xam yooyu xam-xam bii nga xamante ni mooy kenn dul xam nag mooy bi ma doon waxtaan ci Ahmadu mi nga xam ne day wax ne dahaahu lisaanul xaal lil xaqi naatixan bi hada qadimun sarmadan wa huwa ahmadu Sëriñ Tuubaa day wax ne li wax ne yàqul lisaanul xaal li kun xadiman am maaka anil akdaari billahi shaarahi lisaanul xaal mooy kàddu goo xam ne day jóge ci yàlla suñu borom di ñëw ci jëmmi doomu adama ji te doo jàkkaarloo kii wax ak yow muy suñu borom nga xam daa ku nëbb la waaye ci lisaanu xaal nee daf ko wax ne ko lil xaqi naati xan ca kaw bi haadal xaddimu sarmadan ne kii di Sëriñ Tuubaa mooy xaddimu sarmadan faw mooy xaadimu rasul wa huwa ahmadu te mooy ahmadu nga xam ne diggam ak rasulullah yi dafa xóotaay boo xam ne xasida bi li muy réy day wax ne fasaxatu xayral xalqay abdal xasaidi nee na fasaaxal làmmiñu rasulullahi wa moom la sama xalima gi di feeñal man Sëriñ Tuubaa fasaaxatu lisaanam na mu mel ku ko bëgg a ñam wala nga bëgg koo xam xoolal sama xasida yi ma bind jëme ci moom wa kaw nii bi abdan qadiman lahu zahar ci man la feeñale karañam googee
man-manam yooyee xam-xamam yu móodu yu nëbb yooyee day wax moom Sëriñ Tuubaa ne yàlla sunu borom da koo jaamu goo xam ne bëgg ni ki Rasulullaay bëgg moo xamante ni ndax maa qadaxtu rabbi fi ubudiyyati man maay jaamu yàlla boo xam ne mosuma war yàlla ci sama jaam waaye walam yahdihni tabaraka wa taala bi rububiyyatihi mosuma raf jëm ci lu suñu borom lam yemil kël-kël li xayri ilaahi sama xol mosut jóg ci yàlla lu day na sarra lu muy bañ poos sax nee na booy dugal xaalis ci poos bi jamono yooyu sa xel nekkatul ci yàlla soo amee yitti ci xaalis boobu ba di ko génne it jamono yi ñu koy génne sa xel nekkatul ci yàlla yàlla kese jooju mu doon ba xam ne dafa ne ci la si shaa al ilahu wa ilah yasha'u ma shi'tu bila durin wala Sëñ Tuubaa dafa wax ne lépp lu ko soob moom yàlla soob na ma ba wëlbati ne coobare moom yàlla muy sama coobare lépp lu ma soobati rek soob na yàlla man Xaadimu Rasuul Rasulullaay mi ñuy wax ci mbir gëm ak moom ngeen dégg ca laxat jaaku xase dégg ñu ko tënke mu ne aqsamtu billahi inni li nabi abadan kañlun wa hibbun wa ma abahu ya baahu giñ naa ci yàlla ne xaritu Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam laa soppeem laa te lu ma neexul moom it neexu ko waaye lu ko neexul neexuma kooku mooy Xaadimu Rasuul nga xam ne am na ci mag ñi ku ma sa toog ak moom di wax ne ko ginnaaw bu yàlla ak yonent bi jàllee Sëñ Tuubaa da koo taxawal ba mu taxaw ne ko bu yàlla ak yonent bi jàllee nekkatuma moom Sëñ Tuubaa man yàlla ak yonent bi rekk la Sëñ Amadou Goumba Touré bàyyi Sëñ Saliou Touré mii nekk Thiès te nekkal fi yoon wi mas na ko ne Mbàkke loo amul bëgguma ko man di bëgg lu ma yàlla ak yonent bi dara keroog mag ñi dañoo daw ndax ni yàlla ak yonent bi toll ci Sëñ Tuubaa waaye moo leen woowal waat ba ñëpp day mu ne ko amul gën a lan mu ne ko dama ne Mbàkke loo amul rek bëgguma ko man bëgg lu ma yàlla ak yonent bi dara mu ne ko ndax am ak cofee la ci yóbbu donc waaye yéen ñi yàlla booleeg man day seen lépp ñu teg sama loxo bi moo ko Rasulullah ñoom ñaar kenn amatul ci yéen benn yitte bu dul bi mu am ci yéen yitte rek man mii seen lépp ñu teg sama loxo bi man Sëñ Tuubaa yàlla yonent bi kooku kon war nañ koy bàyyi xel noonu day wax ne diraayati min faydi rabbil alamin diraayati min faydi rabbiyal ali diraayati min faydi rabbiyal ali aji xam jooju di yàlla sama diraaya xam-xamu diraayaam nee na ci yàlla lay jóge mooy xam-xamu baatinam waaye riwaayat yi faydul madinatul ulum nee na sama riwaaya nag faydu madinatul ulum Rasulullaay mi madinatul hilmi nee na lépp lu ngeen gis ma wax ko rek moo ma ko wax loo bu doon wax moo may wax loo ku weddi samay wax mel na ne ku weddi Rasulullaay ci war a mën a gën a gëm ci mooy Sëriñ Tuubaa ndax hadiis yi wér yi wérul yëpp moom lu ci wérul ne Rasulullaay ko xamal ne lii wérul lu ci wér ne Rasulullaay ko xamal ne lii wér na da caa boole waxte axtaaniyal xaqiiqatu munawwara man qaada lii shariatul mutahhara wammatal na ma aqiiqaam ba ak shariaam ba xam-xam yi ñëpp bokkoon moom lañ ko dénk muy shariatu Muhammad yi wax naa ko ci bay di la ba yesu bu dee aqiiqatu itam moom lañ ko dénk muy xalifatu rabbul arsi majla sifaatihi wa waarisil kitaabi munazzali xaddimu rasulullahi xaasunu sirrihi wa munjisi waxdi mustajibi mu ajjali day xalifatu rabbul arsi xalifa bi yàlla képp moo sañ a wax li muy wax irham jami al wara yàlla yërëmal bindeef yëpp iblis sax ci bindeef yooyu la bokk ñu muy ñaanal waaye kuy xalifa bi yàlla képp moo sañ a ñaanal bindeef yëpp day koo xamante ni majla sifaatihi meloy sunu borom yëpp la yàlla feeñal ci moom ngir ñu bëgg xam yàlla mën a jaar ci moom ngir xam ko yatajalla bil haqqi lil xalqi ataa yaarifuuna képp koy xam yàlla ci moom nga koy xamee ndax daa dagale ci moom téere yëpp au lieu ngay gëstu téere yëpp da ngay dagale rek Sëñ Tuubaa rek dajagaat téere yëpp wa kullu shay'in ahsaynaahu kitaaban waaye wa kullu shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin imaam boobu yàlla jiital ci kanam bindéef yi mooy alxuraan mooy téere yëpp saa yoo ko gisee gis nga alxuraan boo ko jàppee jàpp nga alxuraan moo tax mu ne raamal kitaabu kawnuhu mahi bilaa tafarruqin alxuraan sàkku ci yàlla taxoo man Sëriñ Tuubaa te bañ a tàqali ko man kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillaahi bi sakantu melooy yàlla yooyu it yatajallaa bil haqqi lil xalqi ataa yaarifuunahu meloom yëpp la feeñal ci Sëriñ Tuubaa ba ñëpp mën a jaar ci Sëriñ Tuubaa ngir xam ko ba ki tubaab yi doon weddi yàlla tax ñu jàpp ko dem nañ ba di ko ñaanloo di gëm yàlla ci moom
waxuma nag ab jullit kon ñoom tubaab yi doon weddi yàlla tax ñu jàpp Sëriñ Tuubaa ne yàlla amul bi xeex ba seen xeex yi métti dañoo ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko ñaanal suñu ko bàyyi lakk na te daa bind ne laqad tabayyana lil a'daa'i qawni habibun liman yadduhu bi yàllaahu ñoom ñu doon wedd ne yàlla ak yonent bi amul tey dem na ba biir leen ni man xaritu yàlla waa soppe Rasulullaah la man ta Sëriñ Tuubaa comme tubaab yi dafa wóor parce que ma ab jullit muy xaddimu Rasulullaah di xaasimu sirrihi mbootam moomu nga xamante ni mooy mbootam mu nëmm moomu nga xam ne kenn mënu caa xam dara mooy li mu feeñal ci jëmmam ci ba noppi déele woon ko moo jox mun gisul wax di mustajibu mu ajjali bu mu déelee daf ne Tuubaa li man balaxa mi atara bi xata bax ak fi su ma tëddee suba junni ak ñetti téeméeri at téeméeri ñeenteel ba dañu koy fekkee texe ñeel na leen ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji mu xam maqaama bi ak ca jamono te ku fekk jamono mucc nga raw nga Rasulullaah wax ne Tuubaa li man balaxa mi atara bi xata bax ak fi su ma tëddee ba junni at ak ñetti téeméeri ñeenteel ba ñu koy fekkee texe ñeel na leen ngir jëmmi ku tedd ki ñuy fekkee nga xam ne ñetti téeméeri at yi ak juróom-ñaar fukki at ci la feeñ dund ak Sëñ Mor Anta Sali fanweeri at muy ñeenti téeméeri atem ba assasine muy at mu njëkk ci ñeenti téeméeri at bi te la taxaw tàllal loxoom wooteel ko moom Rasulullaahi sallallaahu taala alayhi wa sallam nga xam ne dafay koo xam ne lii ko yàlla dénk nee na mbindeef yépp ko yittewoo woon waaye ñoom ñëpp ki lot raamoo ko xabliyal mala wa kallu wa maa sujtihaadi ka shiddati te way su xarni yi la ma waxoon Omar ibnu Xattaab ba ko Rasulullaah joxee mantom ba xam ne daan toog ca Madinatu Munawwara ak ca Makkatal Mukarram naan yàllaa nga may xeeñ fii ci moom di ko joxoñ moom Rasulullaah ba joxe leen mantom ni ko da nga ko gisee Omar waaye nee ko na ñaanal sama xeet wi ba mu dikkee ci ooy so xar mi daf ko xam ne ko yéen di gisu leen ci Rasulullaah lu takk ndeeram ñu ne ko yow nag ba ci Ababacar mu ne ko ba ci Ababacar takk ndeeram rek ngeen gisoon Omar Xattaab ne ko yow nag mu ne ko man day ñaanoon naa yàlla mu woon ma jëmmam ja mbóotam ma mu rëy ma ca romba ak xiixam ba waaye juróom-ñaar fukki junni kiiraay ubbil na ma ko waaye dama dem ba bu ubbeetee benn kiiraay rek ma seey way su xarni yu wax ko Seydina Omar nga xam ne kon moom day koo xam ne jëmmam joojee la feeñal fii ci ñu moo tax Bàcc Njaay mi ngay soxna Jaara da ngeen dégg mu naan Bàcc Njaay ne jëmm day nuroog takk ndeer ba ñu ne waaw mu ne waaw wallaay dëgg la ku ci bañ sëriñ bi du neex yaa Rasulullaah ndax ñeen away soxan dafa leen takk ndeeram rek ngeen gisoon gisu leen ci moom du takk ndeeram waaye sëñ bii ñoom mag ñi lii ndax Tuubaa li man balaxa yooyu sëñ Musaa Ka da ngay dégg mu ne Tuubaa li man balaxa moo di yen ba yen ban yenoon xubbe ak lab daali ka attanuñ ko moo ko fa raw gaay Tuubaa li man balaxa mais attaxam rabi xabaar amuy addis bi ma doon wax kii di wax ne takk ndeer ba moo feeñoon ca Makka waaye jëmm jaa feeñ ci ñun moo tax day wax ne ba jaan topp ca wate soo di dóor man xawma luy njëriñam jaan ja feeñoon ca Makkatal Mukarram gën a saamaan ëpp doole foofu ja feeñoon foofa dikk feeñ fii ci ñun nga topp ci wate si mooy sunna si yonent bi laay topp man mais du ma topp Sëñ Bàmba mii ko donn gu ma sëkk nekk jëmmam lépp nekk ci moom nga ba ko fa ne damay topp wate si muy sunna si mu ne ba jaan topp ca wate soo di dóor du tere jaan duggum kanam waaye ñoom loolu ñuy junj mooy lii ñuy jéem di xamle rek te raddal yàllaahu li si xat faata min al xuyóori wa misaali faata nee na yiw yëpp faatoon ñi fi doxoon sama digganteeg Rasulullaah moom laa feeñalaat man Sëñ Tuubaa ku mel ne man amut ko wa misaali faata ku mel ne man amut ko wa jëm yaa man taxaloxoo bi ka sax bi af day wara ñi aju ci man na mel ne ñu àndoon ak Rasulullaah sallallaahu alayhi wa sallam te darajey Rasulullaah yi ànd ak moom way su xarnu yi ma doon wax sayyidu taabihiin lañ wax na ñàkk a gis yonent bi ñoom gis gi ñu ko gisoon moo leen may darajey sahabatu rasul jooju ñu wax seen pëndu fas ya ak seen puuru fu mu fas ya mooy tolloog maqama awliyaa yi ñun yàlla dimbali nu ñu jàkkaarloo jëmm joo xam ne ko jàkkaarloo moom ka sax bi af day waraa la Sëñ Tuubaa bi nee na ñu aju ci man jami aman taxala ko bi ka sax bi af day waraa kaaw mi ne mel ne ñu àndoon Rasulullaah moo tax ma ne nu yéen Rasulullaah yi kat saaba yi ñooy seen bàyyi ci diine yéen sama taalibe yi moo fi kenn jàmbat dara gis ngeen lan daan def saaba yi
lu leen def na ngeen ko muñ Rasulullah saaba yi ñooy seen bàyyi moo tax mu ne taribtu kamu daadi bi anni kayisun binti baahihi wa anni rayaanun bi asfaamiyaahihi bég naa loolu man Sëriñ Tuubaa man dañ ne ko lu la tax a bég mu ne damaa xam ne maag Rasulullahi salaa salaam ñoo bokk aw muuseen loo ma doon def loo boo ko beroon fenn def loo ko bu ko génnee du wuteeg bu ma ko beroon def ko man Sëriñ Tuubaa maa ngi moom it ñoo bokk luy sax boo ma ñamee jëru nga koy ñam ku ko ñam jëru nga may ñam loolu moo tax Sëriñ Tuubaa mi di jëmm joo xamante ni mooy dund mboolem dund yi moo tax sëñ Cheikh Samba Diarra Mbaye ne say xi suyooxi ahmada kii moo nu tegtal ahmada te fi kañ muhammada ba mu dugal ko biir këram tampeel ko tampeel ngërëmam fal ko ci kaw lalu palam fa ko yàlla laal tegoon mu teg ko fa takkal ko garaatam yëpp su mal mu xafaat su maa wuli sëñ Fallu wax nee na garaati Rasulullah yëpp la ko takkal ñu ñëw di ko liggéey moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Samba Diarra ne cheikh suyuuxi ahmada kii moo nu tegtal ahmada ndax nee na moom Sëriñ Tuubaa kat yaa xayaatul ihyaay anta xayaati nee na jamono bu doon jamono jëmm la Sëriñ Tuubaa mooy roogi loolu la Samba Diarra wax mooy xayaatu xayaay mooy bu dund yi moom Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na sëñ Bamba anta ruuxi fi nafsi wal jusmaani yow yaay sama ruux ki sama bakkan ak sama jëmm yaa koy dugal anta sirri wa sirru sirri fa dum li fi xayaati ila duxulil jinaani yaa xaddimu rasuli hubbuka diini anta abdurahimi wa rahmaani Samba Diarra Mbaye ne anta sirri wa sirru sirri yow Sëriñ Tuubaa yaay sama mbóot yaay sama mbóotu mbóot hubbuka diini bëgg la daal mooy sama diine man Sëriñ Tuubaa moo tax maa fi aqiqatu ahmadiya fa maa naa la ahadun shay'an loolu kenn mënta am dara kenn mënta accéder it axtasa bihi wahdahu li kamaali isiha wa xaayatuhu luwiha moom rek la ko yàlla jagleel ndax matam ga ak kaweem ga moo tax laxat sabaxtu la wax giñ naa ne jiitu naa falaay fa ala ahadin na buul ci kenn illa ala ahadi askaawu mawlaahu xanaa ko yàlla nar ci moom texee man Sëriñ Tuubaa laxat sabaxtu xayri ilal jinaan na bind fu ne jiitu naa maa nabi Quraysh adnaan kon da di koo xamante ni lu yomb xam nga doole jëmu doon làqe Seydina Abu Bakrin ca kuntima sëñ la doole jooje mu doon dugale Seydina Abu Bakrin ca kuntima suraaxata képp toppali ak xeej ak fit saaxoo suraaxata sirran kaye ji bi yaman yakun ajiru mexdaar mu dugg ci biir kuntima bi an ka booti nasajat maa xamaamin asbatat xawman bii xat satara saate himaaka sulami wa kaafiruuna xat ataw wa asaru maayi xafaw wa minhu sey an lam yara war a jóobi la lami xam ne ay pitax ak jargoñ ak lënd ñoo ko doon nëbb foofee ak doole gi Sëriñ Tuubaa taxaw tund jeewal dajeeg noonu yu ma téeméeri góor ku ne teg fital ci mbaggam nga xam ne seen fital Sëriñ Tuubaa nee na dafa mel ni toolu dugub boobu nga xam ne dugub jëlaa tàmbale foofu noonu la fital yi ñu teg seen bagg yi mel jàkkaarloo Xaadimu Rasuul moom kenn mu taxaw ca kaw tund wa ñee dugg ci biir xunti ma Rasulullaay du làqutu de waaye kii mu doon làq dañ ko reyal am sa baayam reyal ko ñu mu bëgg lool mu bañ suraaxata lor ko mu dugal ko ci xunti ba di ko laa waaye moom daa ko yàlla walaa yox mi ko mi naan la ko wax moo koy musal ci nit ñi waaye xam nga ne la muy doole jëm doon duggee ci xunti ma ak doole jëm taxawee tund jeewal jàkkaarloog téeméeri góor yor ay fital ak ñi kee yoroon xeej ak jaasi képp topp leen xam nga ne yooyu doole yemut kon bëgg rek ñu xam ne kii ñuy waxtaane mooy ka fee yoon ca Màkka waaye doole ji mu indi fii ci Sëriñ Tuubaa ngir régler problème yi nga xam ne doole jooju mënu koo régler moo tax mu jox ko dooleem ji mag joo mat joojee muy Ahmadu wàcce ko fii ngir mu liggéey ko liggéey bu sell bi ñoo ngi wàcce suñu kàddu foofu di ñaan suñu waxtaan yi fekk leen ci jàmm yéen ñëpp te yàlla may ñu ko dégg ak topp te xam ne jubluwu ci dul xam le rek ci kii nga xam ne moom rek a mat a xam mu yàlla ak yonente bi yàlla toppaloo kenn ku du yàlla ak yonentam fekk leen toppaloo te ñàkk xam yonente bi moom mooy ñàkk xam yàlla rek man yuti rasula nag faqad ata'a ku topp yonente bi yaa ngi topp yàlla loolu la wax ci midaadi yi moom la way midaadi yu axlaam yi moo tax Cheikh Rafal jàpp gi mu ne ñàpp Sëriñ Tuubaa ku jàpp ne daa jàppul yàlla xamoo dara ku topp yonent bi yaa ngi may topp la yàlla wax bu ngeen ma bëggee topp leen ko rek in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumullaah bu ngeen ko toppee rek ma bëgg leen kon noo ngi ñaan yàlla cofeelam googu mu dikk yooyu yëpp ci bëgg ko yàlla nu yàlla gën a xiir ci bëgg Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne bëgg ko mooy tegtale bëgg yàlla mooy tegtale bëgg yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam noo ngi ñaan yàlla mu defal nu cofeel buy dolli ko ci moom saa su ne may nu taalibe gu dëggu gu sell guy sax tey dolli ko
te yàlla aaral na ko ba dara bañ ko ayibal bi jaay rasulillahi barke Cheikh Amadou Khadim doole maam Cheikh Rafal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xam ne sëriñ bi moom dara benn xam-xam bu ko jiitu te mu jiitu xam-xam yëpp. ndax xam sëriñ bi mooy xam yàlla rek. sëñ Bamba rek a mat a xam moom ki di moom xam na ma xam lu di mbiram laa njëkk a xam booba ba tey ma di ko xam ki ma gisee la mat a xam sëñ Bamba rek a mat a am